fit ak lan jom ay pexe ngar mi am naa ko pexe am naa ko te xale nga am nga jot mën nga dugg ci àll damay wax fii benn affaire waaw ceeb gi day woote ñuy see guma guma ci mais yii may gis nii bu dakkul waaw alxuraanu karim xam ne la dinaa ci duma sa diggante yàlla billaahi mystiquement barki borom Tuuba ci ay nit yoo xam ci lamb la ñu nekk di la pexe gone ndaw yi may jéem a fontoo kan la am feesaa ma kan loo am ñooñu samay waay la waaw mais da ngay gis benn dooméram bu toog fële di jéem a onk ku ma ci moytuwul nga kii nga la baar yéen a ngi toog rek mais signature bi est-ce que dina am loolu am na lu xew ci porte bi man de maa ngi fi taxaw maa ngi gis ay coow ñu lay jaare waaw ñu ko mel ku ma bal leen maa ngi koy jaare Sénégal gépp waaw di ko wax ne yàgg na nit lu mu doon ñëwee ci kaw suuf mbam bi laay waxal Pokola Baldé ñàkkoo Ama Baldé ñàkk ak Zil Baldé takkaatal daj yi góor balaa mat góor dëgg li nga gën a fort li nga gën a bëgg wala li gën a fort ci yow daf laa wal ginnaaw mbër nga Paate Baldé moo ne woon mbaam bu feebar bu su ma koo gis mbër nga champion nga ndaanaan nga takkaatal daj yi étage bii damaa bëgg bu ci kanam tuuti ñu ne Pokola boobu moom bee maa ngi la koy ñaanal yàlla te bis na nga tey man jël naa samay engagement ci moom nga ni la damaa bëgg mu faj ba wér ñëwaat ci làmb nga ni ma Pokola du yaafus du tuure mais Coumba Baldé bu dul góor heure bi ci am na roi de saret bu dul góor laa xam ne que Fallaye am na roi parce que jàmbaar la jigéen ji mën góor la billaay wallaay tallaay maa ngi koy jooy jooy xol dafa am ay secret yoo xam ne ni may taxaw di wax ak yow bokk naa ci ñu ko mujjee partage man ak Babacar nekk fat ay mbir yoo xam ne man mënu ma ko wax waaye billaahi wallaahi wa tallaahi nit ku baax rek mais ku ma ba yow ana man ci milieu lañ nekk nga wax ay vie privée wax loo xamante ni c'est l'essentiel nit ku baax ay conseil ci ay secret nit ku baax leer bu mel noonu mosuma ko gis mu ngi koy ñaanal daal yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko àjjana oyofal suuf si koom si barke Seydina Mouhamed di wax Sénégal gépp nañ ko jàngal ay yaasin jàngal ko ay kaamil parce que nit ku baax la li ma gën a neex ci moom dafa bëgg njaboot bëgg rakkam bëgg doomam ba pare ku mu joteel rek ci yaa dugg ci njabootam mais ku dugg ci njabootam jëwoo yow dara man nag maa ngi xaar mbër yu nekk Sénégal yëpp ñu dem jaale bi parce que mooy Coumba Baldé musuma loo si taal moo wax mbër lu ñaaw mbër yi bëre Pokola sax lu baax lay wax ci ñoom ba ma dalee fin 2025 bii naqar yi ma ci am ci ay côté nit ñu gaañu ñu ni ma la wax ñu toll sama benn mooy góoya benn taximan la ko dëkk ci autoroute bi ba pare taw bu jaaree fa ñàkk bakkanam te xale bu ndaw maa ngi koy ñaanal yàlla tamit yàlla ko yàlla yërëm xaaral ko àjjana mais di laaj tamit benn message lañ ma dimbali ngir yàlla Paate Baldé ay waay Paate Baldé Paate Baldé nee na ñetti tabaski xaw ma ñaata tabaski la wax moo ko fekk 2002 ba léegi nañ ko dimbali ngir yàlla jéggal ko fee neexut de wallaay dëgg la ndeysaan nañ ko dimbali ngir yàlla actuellement sax fi mu toll nii ndax moo Coumba Baldé yàlla dafa defoon benn lañ ñoom ñaar wallaay ndeysaan ñu gën a nekk ay gagnant ci famille bi yëpp wallaay mu am natt mu fekk foofu wallaay am problème mu feebar lii am ci ginnaaw non man sax Paate Baldé dinaa dem kër ga waaw jël ci samay engagement parce que borom Tuuba gëm nga ñaari engagement de jëloon naa ci samay engagement ci Marème Naar anamo jël naa ci samay engagement ci Lat Diop anamo ñaari engagement yi maa koy Marème Naar ak kan Lat Diop Paate Baldé lañ ma ko aal naa dem Pikine mais jara may ma mu teg foofu naa dem Pikine gis ñu ma war a gis ñu am ma am fu ma jaar ak ñoom bu ànd ak dogalu yàlla Kazu Rajab Paate ba su fekkee nag nañ ma li ma bëgg man Kazu Rajab ñoom nag jërub muy dem man du ma ànd ak mbër ci sëriñ ñu lañ toog xaaral ma dem ñëw nga dem ñëw waaw soo demee ñëw yàlla def li muy def wala ma woote rek wala ma woote nga leen defee lii ak lii bu ànd ak dogalu yàlla Kazu Rajab bii bu Paate amee wér ku dem ko fi Abdou Karim duñ ko fa fekk bu soobee yàlla sa diggante yàlla bu ma nangu li ma bëgg mais loolu est-ce que loolu dinañ ko bañ parce que le fait que yow nga jël say initiative bëgg a dem non parce que ay mbir mu génn je pense que ne famille bi duñ dama koy yërëm Paate Baldé nit ku baax la Paate Baldé man benn waay boo xam ne asalam da dëkk moo ne ma baleen ñun lañ ko doon woowee ne ma Paate gën xol ci àdduna jara man am na nit ñoo xam ne buñ ma woowoon tey jii ne ma lee am na te gisuma loolu dama koy gëm parce que dama leen a xam dafa am ay nit ñoo xam ne loolu damay dal ci ñoom liñ ma wax ci àdduna même bu ma ko gisul dama koy gëm te fu ma dem ñeme naa ko wax kooku loolu la ma wax ci Paate Baldé nee na bu nit ku baax la
maa ngi koy ñaanal yàlla yàlla génn ak jàmm ci barke alxuraanu karim parce que mag la dafa feebar ñu koy mujjee gis signature contrat am na seen franc parce que nag dafa néewoon ñu ko ñëpp on se bat rek carrière Pokola nekkul en danger déedéet na faj bi ba wér donte nag am na benn vide bu manqué mais Pokola nag balaa may gën ne mbaam nga nag nga faj bi ñu wéraat ñëw gaa de nee nañ bu mu dem na toog non na dem beneen dëkk ba fa beneen tool di demoon waaw maanaam instant yi duñu tal kenn coupe d'Afrique dafa am na dem ca Tunisie faju maa ngi ñaan yàlla solennellement ne ko gars yi jàppale Pokola Baldé mu faju ji wér parce que yaayam boolaan wax mu ne la sama mbaam bu tabaxee kër rek baax na maa ngi koy ñaanal mbir yëpp ñu tabaxal seen yaayi kër parce que la doon wax waaw man dama gis ñu toog maag moom plateau mu ni bu dafay jël engagement si Marème Nar def li muy def Marème Nar bu génnee ñu may ko soxna daf ko wax jaral defu di 2 ou 3 yàlla def Marème Nar génn ma force yooyu béy ne am na ku ne ci làmb ñuy bëgg Marème Nar soxna yow la xaw ma moom la xaw ma kan non man wax dëgg fa yàlla nag moom bi ma doon lañ ma ko may soxna dama doon kof dama doon foo Marème Nar Touba laa ko xamee sama benn xarit bu ñu naan maa duggay ak Lamine bëkk néegu seen bas jili bi xam na Lamine ñoo tax ma xam Marème Nar maa duggay bi ma defee plateau maa duggay moo ma woo Marème Nar sama doomu baay la Fall la sant comme man jox ma turam ne ma yaayam daa gaañu ma woote kaarag paa bi def li muy def ne ma defal lii ak lii ak lii bañ ko defee ci ay fan yu néew lañ toog yow Marème Nar génn boo xoolee ba mu génn di ko njëkk ci laa bokk vidéo boo ca def ma ngay naaw ba léegi nag gisaguma ko nag la sol daal la ñëw kàmb doon seet si ma kilifa bu mag bu yor ay taalibe Touba nee na ma indil ma Marème Nar barke alxuraanu karim koo xam ne bu ne dama ne ñëpp dégg ko nee na ma indil ma Marème Nar kilifa bu mag laa wax billahi wallahi wa taala bëgg a ñaanal dimbali ko seen diggante la non da koo bëgg a defar ko kilifa la amee taalibe day xam ko rek xaw a mel ko non man lamb fa bu nooyee nga kii ko man Touba rek mën na dem Touba Marème Nar nit ku baax la maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm di ko wax ne dugg bii mu duggoon ci kaso bi yàlla dafa jaare raxas lépp luy cat lu nekkoon ci yaramam raxas lépp lu bon lu nekkoon ci yaramam te yàlla leeral ay mbiram ci barke alxuraan karim jara am ñoo xam ne buñ duggee kaso bi génn rek seen mbir baax walaay dëgg la am na ko doon wax naan xaw ma desee na ma leer daa dugg kaso génn rek ay mbiram baax walaay dëgg la kii fi njëkk a jaar daa dugg ay mbiram baax waaye ñi lay fexeel laa yërëm ay ñi lay fexeel nañ la ba lii ne lii xam nga Fall laa sant te kenn dëgg buñ ko wax ni sant Fall la lii meloo ci man buñ ko yee nañ la ba nga liggéey billaahi lii meloo ci man buñ ko yee wax naa ne nag lamb ji mois yii mais bu teraanga yokkee noonu yokk walaay dëgg la maa la ko wax bàyyeeku ma de bàyyeeku ma de xanaa maa bunt nga doog a bàyyi may man seen dëkk bi du ma fi yàgg yàlla doolu jàpp jërëjëf kontaan naa kontaan xaritu Père Pala loolu la